ay ci Queen Biz ñu dem. maaleykum waa Sénégal man seen doom seen xarit maa ñëwoon tey pour waxtaan ak yéen. lan nga bëgg a wax waa Sénégal. li may wax ni nag tey benn affaire bu ma tenir à cœur la benn affaire bi nga xamante ne dafa yàgg a nekk ci sama xol ma di ko sooxaale tey nag moom damaa sës moo tax ma wax ndax gaaw ma di wax te bëgguma sax di waxantu balaa may waxal damay dem ba am ci lu ma leer. waaw Kewin dégg nañ lépp li nga wax waaye dañu bëgg xam nag lan moo la métti lan moo métti sa xol wax ñu xam ko. Bouba Ndour moom laay waxal. nee nga Bouba Ndour ngay waxal ban Bouba Ndour Sénégal bari na ay Bouba Ndour wax ñu ban Bouba Ndour ñu xam ko. Bouba Ndour bu TFM moom laay waxal. muy gaal boobu nekk TFM mooy ku nekkoon jëkkër Viviane ok. dama bëggoon Bouba Ndour nga taxaw ci kanamu Sénégalais yépp nga wax yow Queen Biz lan la la def. ñëpp xam nañu Bouba Ndour dafa bëgg jigéen est-ce que waxula yow dalaa bëgg nga bañ man xaw ma Bouba Ndour lan laa ko def Bouba Ndour Sénégal ba mu daj foog naa Queen Biz la ci gën a bañ yow soo sañoon Queen Biz du añ du reer du ndékki. waaw d'accord waaw Bercy 2013 daa am li nga jotoon ak Bouba Ndour aussi wax ñu xam ko tojal yax bi. Bouba Ndour Bercy 2013 dama lay commencé benn la commencé li ma Youssou Ndour yóbbee Bercy xam naa dalaa bett ndax xam naa ne bokk na ci li ko gën a metti ci àdduna def nga ma fa jëf ju sew boo xam ne musuma toog fenn wax ko waaw. waaye Kewin bul wax loolu xam naa li ngay wax bu baax waaye bul wax loolu waaw suturaal ko de. yow xam nga man xam naa. waaw yow mais est-ce que yow sa clip yi dañu ko teg TFM parce que man li may seetaan foofu say clip damay toog par ona bu nekk sa benn clip laa fay seetaan de waaw sa benn clip laa fay seetaan wax ci. Bouba Ndour sama clip TFM day daw sax mu naan xale bi li mu fiy daw dafa bëri terrorisé ñëpp sama clip boo ko fa gisee balaa nga ko fay gisaat mooy loolu ñenn ñi dañ maa bëgg dañ may teg mais à quel prix. Bouba Ndour yow émission invité nañ ma fa ma ñëw ci émission ba ma dem salon solu dafa xam nga solu jigéen bi mu méttee na ca yoon ba di ñëw ci yoon ba lan ma woo ne ma émission bi amatul Youssou Ndour day nekk Grand Théâtre directeur sama xarit la sama papa la sama lépp la ma woo ko ne ko tonton ndax Youssou Ndour dafa nekk mu ne Youssou Ndour pare na bu yàgg depuis 18 heures kon xam naa ne ñooñu dañuy rafetal mais émission boobu bugguñu woon ma def ma bàyyi mu seet. ndeysaan non lii ñaaw na mais sama xol sax daa tooy trop mënatuma sax wax man quoi non mais Queen non mais yow Queen lan moo la gën a métti moom lu mu la def yow. li ma gën a metti nag sama publicité album may ma man duma àtt sax buy ñaan man ñàkk jariñu ñëw fay dama fay sama publicité ñu signé ma sama papier li ma dina daw ba le 5 Bouba Ndour à ma grande surprise publicité bu dawee 2 jours ñu cokko arrêté su ma laajtee ñu ne Bouba Ndour moo ne na arrêté Queen Biz li muy daw ci télé bi dafa bëri. bu ma bëgg a xam Bouba Ndour yow ban problème personnel nga am ak Queen Biz man waxuma la sax sa moromu góor wax ba nekk sa moromu jigéen man sa moromu doom laa te nag àdduna bii lu dul yàlla neen la te nag àdduna dafa gudd tànk te lu mat a sóoraale la gis nga Bouba Ndour man du ma tooñ te du ma supporter injustice te du ma daw ci ginnaaw benn télé ndax dama gëm sama talent gëm sama liggéey gëm sama bopp man fi ma jaar ku fa jaar parce que bana te fi ma jóge dafa sori loolu ay boo ko xamoon doo ma sax tooñ. ndeysaan non mais waaye yàlla baax na waaye kii léegi xam nga yow nan nga war a def da nga war a ubbi yow sa propre télé yow ngay teg say clip ngay teg say publicité ngay defal lu la neex ba kenn téye la defal loolu kii. dina judd télé Queen Biz nag xanaa yàlla jël bii de waaye tant que ñi ngi am gudd fan ak wër gu yaram dina judd. non Kewin maa la gëm xoolal bul wax dara yow ñun ñu ngi sa ginnaaw ñun ñoo la bëggal suñu bopp bul wax dara ñu ngi sa ginnaaw non mais. man duma artiste buy ñaanaat wala di topp ci ay nit di kalanaat man sama talent laa gëm sama personnalité ak sama jëmm ji nga xam ne moom la ma yàlla gëm sama bopp nag duma ñaanaatu kenn waaye bëgguma tooñ. léegi wax nga sa jaar-jaar ak moom wax nga ñu lépp xam waaye mais lu ñuy indi fi tey mooy ban moo ci gën a dee bu ci gën a dee la ñu bëgg xam Queen nag tëjal wax ñu lépp ñu xam ko fii amul lu ñu nëbb. bi gën a dee nag mooy bi gën a flagrant nag mooy démb mooy tey jii nii ngeen ma gisee nii ma solo nii dem salon dafaru nii dañ ma invité plateau spécial fin d'année TFM ma ñëw depuis 20 heures maa ngi toog ñu ne ma yow yaay dëkk yaay suñu ndaanaan. macha allah am ma benn problème ak waa TFM mais nag bu rëy buur li ma fa toog ba 1 heure du matin plateau ba muy jeex maa ngi toog ñu naan Queen Biz tëj kenn woo ma.
wax ju egg nag dafa ko moom. non. waaye Bouba Ndour yow comme tu me déclares la guerre tu auras la guerre man Queen Biz ñaanuma benn faveur topp ma benn émission buñ ma invité wul suñ ma invité wul sax dafa soo sama daal di dem musique bi lan moo ci am ba ngeen di rayante nañu yéenante jàmm lan moo am si musique bi ba ñuy rayante yaa rien bu fekkee nag sama studio li ma yor ngeen teg sa bët da ngeen ne dee. non Queen maa la faa man dama laa bëgg sax quoi yaay xale kan sax wax ñu dëgg dama ko fàttee. Queen Biz mooy xale bu pare. xale bu egsi. xale bu ay mbokkam yónni te yàqamti ko ma am ginnaaw loolu boo ma xamoon di nga dugg sama dëkk maa ko Koulibantang laajte ma Bouba Ndour nag maa yow suñu problème du fi yem. non waru fi yem loolu day yomb du fi yem. du nee ni ñi ngeen def artistes yi di leen misère loo ba ñu dee ngeen def ngam di plateau naan waaw aka amoon talent aka baax ay waay léegi lii xale bi cappeel na koo dugg fekk yéen a koo rey. ça veut dire daal moom bu yoroon caabi aljana yow doo fa dugg doo fa sax teg sa tànk. yow boo yoroon caabi àjjana gëm naa ne du ma dugg waaye nag bu ma dugg loo si man dara. non Queen boo jooyee damay jooy non bul wax dara gëmal yàlla yow di nga tàkk yow bilaay non di nga dégg. man dinaa tàkk fii ci Sénégal ba ñëpp di ko gis je suis né pour briller man gëmuma la ragaluma la Youssou Ndour nag xam na ma man xam naa ko waaye ak maa bëri sutura am na yu bëri yoo xam ne duma ci jaar waaye nag xoolal Bouba Ndour mag yow jaan ci suuf tànk ci suuf yàgg dina daje di nga toog àdduna dina dox ba nga naan Queen Biz di ma woo wala di ma dégg fu sore TFM lu tuuti la ci man barki Rasulullah man sama yoon laa nekk ni di dem mais sama album morceau 6 na ko jënd lu tax maa ngi koy wayal samay noonu mais yow yaa nekk en premier ndax sol noonu boo ko gisee danga koy xam te Bouba Ndour sama noonu nga te bëggoo ma waaye comme bëggoo ma man ku ma bëgguma la te lijjantiwuma la maa ngi ci sama yoon di dem xoolal munoo nag. léegi kay guerre la comme moom bëgg la dalaa bañ kay léegi amul benn problème moom ci sa noonu yi la bokk léegi xam nga nan ngay def danga koy wax na supprimer say clip yi yëpp waaw. dugal ci système TFM bi nga effacé samay clip lépp lu fay Queen Biz dindi ko mais Queen Biz day dem te dara du ko tey. damay dem te dara du ma tëj man maa la wax ni jàpp ko nag ciao.